Salam TV mooy sama télé. abonné leen fii ci Salam TV. Salam TV mooy sama télé. mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV. soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. mbokk yi dal leen ak jàmm ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam tey samedi ñaari fan ci weeru mai atum 2026 ñu fas yéene rek ñëw ak yéen ci xibaar yi comme ni ñu koy defee saa su ne di gën a fësal liggéey bu am solo bi nga xamante ne suñu jàmbaar yi takk der yi ñu ngi koy def ci biir réew mi police ak gendarmerie la douane ak la service d'hygiène ci liggéey bi nga xamante rek mu ngi jëm ci wàllu kaaraange ci biir réew mi. laata loolu mbokk yi dafa am ci li ñu bëgg a ñëw wax rek mu jëm ci la xew diggante Père Mbaye Ngoné ak ki nga xamante rek mooy waa Thiaroye commencé ko ci Issa Pouye ba ci Baye Mandione ak Khadim Ndiaye ak yeneen ñi nga xamante ñu ngi génn di wax ci li ni mel mu nekk mbir yoo xamante ne nag lu doy waar la waxuma nag ñoom acteur bu ñu doon acteur principal lañ ci wàllu làmb muy sport buy fédéré waaye nag ay dëkkandoo lañ. lépp nag mbokk yi mu ngi tàmbale rek ginnaaw face to face Sa Thiès ak Modou Lo fële ca 2STV Père Mbaye Ngoné yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Issa Pouye kaddu yooyu nag xëy na neexul Issa Pouye ci kaddu ci ni mu ko nettali xam ne rek Père Mbaye Ngoné lam ko waxal demewut noonu ba tax mu génn wax Père Mbaye Ngoné génn wax mel ni nag mbir mi nag jamono ji kenn ku nekk yaa ngay génn di wax muy ay mag ay kilifa. gis nañ ci koo xamante sax waajuru rëg-rëg te rëg-rëg ku ne xam na ko champion la ak yeneen ñoo xamante ne ay kilifa lañ tey génn di wax waaye itam di révéler loo xamante ne daanaka àdduna jaru ko mu nekk loo xamante ne nag nit ñi war nañ ci mën a yëkkati ay kàddu wala wax ci lu mel nii ndax nag gis ngeen bu ngeen toogee gis loo xamante ne lii jëmul kër da ngeen koy teel a freiné ndax nag ak lu mën a xew dañoo bokk la leen boole te mën nañu ko séddoo benn ñoo bokk làmb te avant làmb aussi ñoom ñoo bokk Thiaroye rawat na nag Thiaroye-sur-Mer nga xamante ni gis nañ Père Mbaye Ngoné mu ànd ak ñu bëri ci làmb rawat na ku mel ni Baye Mandione donc ak lu mën a xew mag la ak lu mën a xew kilifa la bu waxee la nga xamante ne nekkul noonu Issa Pouye ak niñ ko xàmmee vraiment waroon na mën a gën a am mat wootam gën a fexe rek ba régler ko à l'interne yónnee fa wala mu demal boppam foofu noonu waxtaan ak moom ndax nag loolu moo gën fuuf la nga xamante ne xëy na loolu foofu la mbir mi tollu tey ndax lii xew tey di ñu koy dégg ci réseaux sociaux yi gaa ngi koy partagé nga xamante ne vraiment jamono ji internet bi site internet yi ak li ci aju ñoom ñëpp lii la ñuy xaar ay nit di waxante lu ñaaw ñu koy wasaare loolu la ñuy xaar waruñu may occasion nit ñi loolu kon na nit ñi jóg wax ci lii fexe ba ñu delluwaat ci seeni sago ndax nag surtout nag paa yi nga xamante ni ngi génn di révélé wax dëgg fa yàlla loolu moom laa gën a ñaawlu ñi nga xamante seen yoon nekku ci voilà seen yoon nekku ci Père Mbaye Ngoné la ak mbëri caaro yi commencé ko ci Issa Pouye waaye dem na ba laalaale ci ñeneen ñoo ñëpp tey war nañ mën a bokk tey ndab lekkandoo naanandoo ataaya Sénégal nag dañoo faral di seetaan ay mbir ba mu ëpp ay loxo ñu jóg a jóg di wax ana ñoom Bécaye Mbaye ana ñoom Ngagne Diagne ana ñeneen ñi warul sax yegg foofu noonu d'abord waaye waa Thiaroye ci boppam waroon nañ ko mën a régler seen bopp tax nag ñun ci làmb la ñu nekk te ñoom ñëpp ay acteur làmb lañ mooy mbër yi mooy Père Mbaye Ngoné ci làmb la ñu mbir mi soxkeekoo te ñun ay amateur lañ ay acteur làmb lañ am na loo xamante ne mënuñu ko seetaan mais ginnaaw loolu aussi ay Sénégal lañ bëgg réew mi pour ñu sañoon féewaloo mënu fi am rawate nag ñoo xamante ne benn famille lañ waaw ndax nag ngay gis sax ñu bokk benn kër di yeewoo benn kër di xuloo di waxante lu ñaaw kon waxante lu ñaaw tekkiwul ne yéen bokku leen dara déedéet tekkiwul ne aussi bokku leen koñ tekkiwul ne aussi bokku leen gis-gis kon avant tout d'abord balaa ñuy dugg ci xibaar yi loolu la ñu bëgg a wax rek mbokk yi ci loo xamante ne vraiment ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi ci wax nit ñi nañ ci jóg maa ngi dégg nag Khadim Ndiaye sànq rek maa ngi koy déglu muy xamle ne ku mel ni Modou Lo woo na ko
ngir rek mu bàyyi mbir mi mu sedd wax ak moom loolu bu dee noonu la amee lu am solo la rafet la te loolu la ñuy ñaan wax na aussi Balla Gaye woo na ko depuis France ñu ngi jaajëfal ñaari champion yëpp ndax nag ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ te wax dëgg fa yàlla dañoo liggéeyal làmb Modou Lo bu ci doxee def na li ko war Balla Gaye bu ci doxee def na li ko war kon mbir mi nañ ko teg ci suuf balaa muy gën a ñaaw ndax ñaaw na ba noppi donc di leen jaajëfal bu baax a baax. mbokki balaa ñuy xuus ñu ñëw rek suñu partenaire bu bees bi leen indil rek mi yëngu ci wàllu wérgu yaram MTD maison ventouse centre de Hijama ñëw ànd ak yéen rek ngir saafara seen tawat saafara seen jàngoro ni ngeen ko gisee mbokk yi ci image yi rek mën ngeen ko woo ci 78 890 99 03 78 890 99 03 ngir rek mu saafara seen jàngoro saafara seen tawat kon mbokk yi daw leen gaaw ñëw rek MTD maison ventouse centre de Hijama ngir rek mu saafara seen jàngoro yéen ñiy jàmbat ay genou waaye ay ndigg yi métti ay douleur intense bu ngeen ñëwee rek ci centre Hijama seen aajo dina faju ci jàmm ak salaam. ci wàllu cybercriminalité le commissariat spécial de Kër Ayib neutralise 2 arnaqueurs mbokk yi mu nga xewee fële ca Kër Ayib commissariat spécial ba rek moom moo teg loxo ñaari nit ñoo xamante ne rek ñu ngi doon def yëfu ñaawteef ñu toppaleen rek association de malfaiteurs escroquerie via mobile money arrestation bi nag mu ngi jëm ci opération de contrôle frontalier boo xamante ne rek teg nañ loxo ñaari suspect ñu doon dawal moto doon dugg rek foofu ca Kër Ayib daal di rek def ab contournement rek pour mën a rëcc ñi nga xamante mooy takk der yi mais nag takk der yi mujj na leen teg loxo ginnaaw nag bu ñu defee ay fuy maanaam daal jiixee seen bagage gis nañ ñu yor juróom benn téléphone ginnaaw nag bu ñu defee exploitation technique appareil yooyu dañoo révéler rek ñoom dañ doon utiliser ay puces opérateur yu Gambie ngir arnaquer ñenn ci citoyens yi di leen woo maanaam di tibb seen xaalis jaaral ay compte ay mobile money di vider seen compte ba tax na rek takk der yi daal di leen teg loxo ginnaaw nag buñ leen tekkee loxo ñoom nag nangu nañ lañ leen doon toppee waaye nag foofu ñu leen di garde à vue sax nag dañoo gis ne téléphone yaa ngay sonné ndax nag ña nga xamante ne daal dóor nañ leen ñu ngi woote ngir mën a jot seen koppor kon waxtu wile ñaar ñooñu nga xamante ne ay defkat ñaawteef lañ ñu ngi nekk rek en garde à vue ba tey ci xeex bi suñu jàmbaar yi di xeex rek ci jëm ci wàllu Sénébar OCRTIS nag def liggéey bu am solo ci biir réew mi dañ koy tàmbal rek ci liggéey bi nga xamante rek ñu ngi koy def ci région yi waaye cam ci biir Ndakaaru lañ koy tàmbale sax nag fale ca maison d'arrêt de correction bu Rebeuss nag jébal nañ OCRTIS nag ay mbir de waaw ay produits yoo xamante ne ay suspect lañ jële ko nag ci kenn ci détenu yi maanaam koo xamante dañ ko teg loxo ba noppi te mu nekk foofu ca Rebeuss moom loolu lañ jële ci moom 26 pierres marron 3 boules de même couleur 3 sachets en poudre ak ay flacon liquide jamono nag ñu ngi koy saytu di ko def ay analyse technique ngir xam mbir yooyu lan la beneen opération boo xamante ne rek OCRTIS ñoom def nañ ko ca Kolda ak Tambacounda ak Sédhiou Kolda diggante Kolda ak Tambacounda 25 avril jàpp nañ benn marchand boo xamante ne nag mu ngi yoroon tolloog 1,3 gramme de sabre indien ca Sédhiou ci benn bés boobu rek même jour boobu rek te Diakounda teg nañ loxo benn waay boo xamante ne mu ngi yoroon juróomi kilo yamba ñu ngi koy toppe rek li nga xamante mooy association de malfaiteurs ak trafic ca Matam ca fanweeri fan ci avril brigade régionale bu Sédhiou nag def liggéey bu am solo teg benn waay loxo mu yoroon rek benn kilo yamba ñetteeli mission boo xamante nag def nañ ko mu nga xewe rek fële ca Kafountine démantèlement la ñu def sax nag teg loxo ay nit ñoo xamante ne ñetti doomi aadama ñoo xamante ne rek dañu yoroon lu tolloog 42 kepa de puce
ak 3 pierres de crack ak ay matériel de conditionnement maanaam daal ay jumtuwaay yu ñu koy defare mu nekk rek mbir yoo xamante ne rek OCRTIS def na ko muy liggéey bu mucc ay boo xamante rek suñu takk deri ñu ngi koy def jàmbaar yi ba tey du ñu nelaw benn yoon waaye du ñu yendal ndax nag seen yitte yëpp mooy Sénégal gu am karange Diamaguène Sicap Mbao 3 individus interpellés pour acte contre nature et viol répété sur un mineur de 12 ans ñetti jëfkatu ñaawteef nag lañ teg loxo ñu def loolu nag mooy police poste police bu Diamaguène Sicap Mbao ñoo def li ni mel teg ñett nit loxo leen toppee nag li nga xam ne acte contre nature maanaam daal def ñaawteef entre góor ak góor viol ak ci xale boo xamante ne fukki ak ñaar la am ginnaaw nag mbir ya moom moo amee waajuru ku xale ba moom moo daal soupçonné xale ba da doon génn guddi lu bëri ba pare daal ñu seetlu ne daal xale bi pour mu toog sax problème la ci loolu la ko yaay ji jël nag xëbal ko laaj ko ci noonu la waxee li xew waaye tudd benn waay borom sareet waa jooju nag miin na kër ga dafay ñëw lu bëri jamono joo xam ne sax ñu ngi ko porte plainte mu ngi woon foofu ca kër ga mais waa ji ci boppam daa bëggoon a arranger mbir mi daal di jégalu pour mu yem foofu waaye nag dañoo mujj a yóbbu rek plainte ba ca yoon ginnaaw bu ñu tegee loxo waaja nag waa ji nangu na ne moom da doon def ñaawteef xale bi waaye nag yemul foofa defa siiwal yeneen ñaari nit ñoo xamante ne daal ñoom itam dañ doon def ñaawteef xale boobu kenn ki nangu sa saasa kenn ki nga xamante nag am na 19 ans moom dafa bañ ne moom bokkul ca mbir ma waaye nag xale ba ci boppam tuumal na ko ne na xame na ko waaye yeneen ñaar ñëpp aussi joxoñ nañ ko baaraam ne ci ñaawteef yi la bokk mu nekk rek ay ñaawteef yoo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi waaye di ko dénoncer di ko déplorer bu baax a baax ca Grand Yoff le commissariat arrondissement de Grand Yoff a procédé à l'interpellation d'une femme pour incendie criminel mu nekk rek beneen ay boo xamante ne am na foofu ca Grand Yoff ca quartier Arafat ginnaaw bu njëkkee rek daal gis benn studio bay takk falaam yi jóg saxaar ja naaw askan wa jóg daal di nekk di fay ci lañ alerté nag takk der yi bu ñu ñëwee nag fekk saxaar si ak dëkkandoo yu nekk di fay ginnaaw nag bu ñu laajtee ñu xamal leen rek ne benn soxna daal lañ fi gis mu génn fi daw ci lañ dem nag ci caméra de surveillance yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wetu woowu daa di gis rek benn image ku soxna buy daw bu ñu woowee nag borom studio ba kooku dafa ñëw rek xame soxna si ginnaaw loolu nag la takk der yi localisé soxna si ba teg ko loxo bu mu ñëwee ñu laaj ko waaw li lan la lu waral li moom mu xamle ne moog waa ji dañ doon génn maanaam waa ji da ko doon labat pour def ko soxna jékki-jékki rek bàyyi ko waaye li ko gën a métti du bàyyi bi kese waaye waa ji da koo bàyyi ba pare dem nekkaat ak koo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéeyee ci benn restaurant ca Parcelles Assainies neen daal loolu la mënul digérer moo tax bi ko waa ji bàyyee te moom yoroon na caabi delawu ko daa bàyyi ba waa ji xëy rek dem liggéey mu jaar ca ginnaawam dem taal li nga xam ne mooy studio ba waaye bi mu fa taalee nag yàq na fa lu bëri ci li nga xamante ne mooy ay matériel waa ji lal yaag meuble yaag télévision yaag frigo yaag yëpp daal soxna si mujj na ko taal foofu ca biir studio boobule mu nekk mbir yu doy waar ndaw si nag yóbbu nañ ko ca yoon enquête baa ngay gën a wéy ngir rek gën a leeral mbir yooyu la ca Saly Portudal commissariat bu Mbour moom moo def li ni mel daal di teg loxo nag ñetti nit mbir boo xamante nag mu nga tàmbalee ci wàllu viol waaye nag mbokk yi bu ngeen ñu toppee di ngeen dégg lu doy waar ndaw si di wuyoo ci ndaw si di wuyoo ci YF Sané am 28 ans moom nag dafa ñëw rek ci onkulam pour mu wutal ko liggéey ci ni mu waxee ginnaaw bu mu fa ñëwee nag nee na onkulam bi tontom bi da koo tëdde waaw ginnaaw nag bi mu koy tëddee nag da ko doon filmer ci li ko gënalul maanaam ci amu ci ndigal ba pare nag menacé ko ne ko nag vidéo yi ma yor nii de su ma la laajee sa bopp joxoo ma sa bopp naa ko envoyé sa waajur bu góor
xale bu jigéen bi nag nee na loolu moo tax mu dem porte plainte mais ginnaaw bu ñu porte plainte nag ñu dem teg waa ji loxo Isaane 52 ans la am nekk artiste compositeur dekk foofu ca Saly moom bi mu ñëwee nag nee na takk der yi xale bi nag li muy wax du dëgg benn yoon ndax nag sëy nañu de waaye nag ci li mu nangu la waaw moom sax àndoon na nekkoon na ak keneen kon ñun ñett ñoo doon defante ñaawteef yooyu le kon la muy wax ay viol loolu dara nekku ci mu jox leen sax ay image yoo xamante ni takk der yi gis nañ ne ndaw si ci boppam moo ko envoyé waa ji ci coobareem moo xam ay image vidéo ak ay photo ndaw si moo ko envoyé ak coobareem ba pare ndaw si nag yemul foofu dafa woo beneen xale bu jigéen F Sow bu dëkk Kër Massar mu ñëw ñu nekkal ko ñoom ñaar ak waa ji ñu nekk foofu di def seen partous mu nekk rek mbir yu doy waar waaye nag la ca gën a doy waar mbokk yi ginnaaw bu jëlee téléphone xale bu jigéen bi nga xamante ne moom moo porté plainte pour viol takk der yi dañoo gis ci tax téléphone bi ay vidéo yoo xamante ni daal xale bu jigéen boobu da doon sëy ak moroomu xale bu jigéen bu mu woo mu ñëw fekk si ko foofu noonu maanaam daal mbir mi dafa jógee ci viol daal di tabbi ci wàllu lesbianisme mu nekk rek loo xamante ne daal du doy waar la takk der yi daal di teggee nale viol bi topp li nga xamante ne moom mooy wàllu lesbianisme wàllu lesbienne bi nga xamante ne njortees nañ ko ci xale yooyu mais teewul nag ku jigéen ka ak ñaar yu jigéen ñi ak ku góor ka yépp yoon teg na leen loxo daal di nag perquisitionné jële fa ay mbir yu bëri ci biir néeg ba ay matériel yu bëri lañ fa jëlee ay ordinateur ay appareil photographe ak ay clé USB ak ay mbir yu caaxaan yooyu nga xamante ne daal mënees suñu ko tudd sax jëlee nañ ko ca biir néeg boobule mu nekk rek mbokk yi mbir yu doy waar mbokk yi du ñu daaneel rek te demuñu fale rek ca Mali xam ngeen ne Mali ginnaaw samedi attaque ba fa amoon attaque cinglante bu fa amoon ba sax nag ñu faat ca kilifa ca l'armée ba muy général Sadio Camara procureur ba nag daal dina dugg ca enquête ba waaye yemul foofu sax nag commencé nañ di teg loxo ñenn ci ñi nga xamante ne rek dañuy njortees ne dañ cee laale xam ngeen dégg ngeen ne ki nga xamante ne mooy Assimi Goïta moom ma jiite transition ba bu mu defee nag déclaration am na kaddu yu mu yëkkati woon kaddu yoo xamante nag xamle woon na daal mbir mi am na lees waxul am na daal soupçon loo xamante ne daal ñu ngi ko ci njort ba tax na daal procureur ginnaaw bu mu ordonné li nga xamante ne mooy enquête yi tàmbali nañ teg loxo ay nit bokk na ci koo xamante ne militaire bu ñu ràjje la tudd Alassane Diallo ñu gën a koo xam ci Abidi Pelé moom nag njortees nañ ne ci la bokk ak benn waay boo xamante ne rek daal mu ngi wuyoo ci sergent Diakary Dia Sadio militaire en activité ak agent Moussa Diané nekk militaire en activité ak adjudant chef Mamadou Keita nekk militaire en activité ak Soyba Diarra nekk militaire en retraite ñooñu ñëpp teg nañ leen loxo ci li nga xamante nag moom mooy soupçon yooyu njortees daal ñoom dañu yombaloon jihadistes yi pour ñu mën a dugg foofu pour def seen ñawteef mbokk yi lii lañ leen indiloon rek ci suñu ay xibaar di leen ñaanal jàmm ak salaam di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm jox leen dig daje rek ba suba incha allah ci waxtu wi asalaamualeykum